221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. yaa ngi léemu de sëñ Bada yaa ngi léemu te émission bi commencé gul tàmbalee guñ sax yaa ngi léemu sëñ Bada borom Kéemaan ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw di leen fay bu baax di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen dalal bu baax waa diaspora ak waa Medina TV. wala seen liggéey rafet na am na solo lool parce que diaspora bi ñu ngi leen di bégg bu baax ak waa Sénégalais yi. di nuyu ñëpp rek mbokk internet yi di wax ne léemu nag dafa am solo parce que nit lu muy def moom da ci war a léemu. booy tëdd ci nekk. boo yeewoo nga sant yàlla. booy dugg ci wanag ci duus. booy dugg ci ndaamar oto. lépp rek ak loo mën di dugg rek da ngaa war di léemu. waaw loolu ñàkk bañ a léemu googu nit ñu bari dañ koo bàyyi mooy waral lu bari léegi nga koy gis ci jamono ji. ndax maam Thierno Birame day wax ne ndaw bu faatoo ci accident dafa saraxe boppam. te loolu man lu ma gëm la. mi ngi mel ni ndax tubaab yi. gëmuñu ndaw lu faatu ndaw bu faatoo rek am na lu ko dal. waaw loolu la moo tax ba ñun man tamit gëwuma loolu. waaw ndax yàlla suñu borom defal nañu lu bari loo xam ne boo ko waxee mucc. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ko. bismillahi mujraha mursa inna rabbi xafur raqimun maanaam loolu la yonent yàlla loot waxoon ci ba muy dugg ca gaal ga. nga xam te ne mucc na. mu caaleel mboolem ku mu àndoon loolu nga képp kuy dugg ci ndaabar tamit boo ko waxee incha allah rabbi daa mucc ak yeneen yoo xam ne tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ci lu bari. sëñ Bada yaa ngi dugg ak man ci wàllu diine. sëñ Bada bu njëkk ba dañ doon wax sëriñ la. dem nga bay giiranteeg mbagg ay ñoom Mara Niass ak yenn sëriñ yi ay ñoom sëñ Daam ak bëri nañ ñu fi nekkoon di wax sëriñ Moustapha Dramé bëri nañ ñu nekkoon fii di wax si sëriñ yi dem nga ba giiranteeg ñoom mbagg. ba ci ki nga xamante ne nii dafa daw génn Sénégal. muy sa xarit léegi nag dañ jékki-jékki gis sëñ Bada bàyyi loolu lépp dugg ci showbiz bi sëñ Bada ak showbiz. maanaam daal ab sëriñ daal wat def leneen lu dul ak sëriñ. ah sëriñ liñ ko xamee mooy am ay taalibe am ay ndongo. yow su boobaa noonu. di jëfu sëriñ. sëriñ yi dañoo bëri façon nag. sëriñ yi dañoo bëri façon am na. mais yow maa mën nga woon parce que yow da nga doon def ay garab di ko jaay. waaw dama ne tey bu ñu lay laaj ci garab yooyu sax yow fan foo toll ci garab parce que yow demoon nga bay giiranteeg mbagg ñenn ñi naan garab ñuy joxe garabu kàttan gi baaxul ak daje nañ Gàmbi. ba léegi maa ngi ci nga ne garab gu kàttan gi baaxul ak gars yi waxu li ñu nekkee du dëgg du yoon ak yaa yor bu baax bi di ko jaay ñu xëy gis sëñ Bada showbiz bi sëñ Bada da nga bàyyi. da nga dem ci diine ak jamono wala nu mu demee noonu transhumance boobu nga def foofu. Mara Niass moom ngay tudd ku baax kooku sama sëriñ la. sama jëwriñ la Diop Xaas sama sëriñ la sama jëwriñ la. ñooñu ngay wax ñëpp. ñooñu ay sëriñ lañ 100% ñooñu moom wax dëgg yàlla. kon yow bi nga dugg ci affaire bi nekkoon sëriñ 100%. da nga leen ko nangul mais sëriñ see bokkut. sëriñ si dañoo bëri différence. kenn ku ne ak la ngay def. yow sëriñ lan nga yow. mi ngi mel ni nga ne professeur mathématique anglais français science nangam ak nangam. noonu la sëriñ si demee. waaye boo doon wax tey professeur rek ngay wax. waaye nag ci matière ci biir kenn ku ne dafa am loo mën ak la nga xam ak la ngay def. am na sëriñ si yoo xamante ne nii maanaam buñ saaga woon tey jii saaga bu tijjeegoon seen gémmiñ yàlla suñu borom dégradé leen wàcc leen. waaye am na ñoo xamante ne lu ñuy gën a saaga di gën a yokk di gën a dem. yow ban sëriñ nga. waaw damaa jafee xam muy kéemaan gi rek dafa doy xaw a man damaa xaw a doy waar nag. waaw xaw a doy waar mooy kéemaan gi rek mënoo maa natt. sëñ Bada kéemaan waaw kenn mënu ma canaliser mënoo ma natt fenn mën nga ma xaar. yaa ngi jaay garab yi ba tey wala bàyyi nga. maa ngi jaay garab yi ba léegi maa ngi faj aajo ba léegi di joxe ay ñaan ba léegi. ndax ay nit a ngi ñëw sa kër. di ñaan yooyu déggul ñaan yi may joxe man. maanaam nekkul ne man maa sàkku di ko joxe. ak kilifa. moo ma jox ñaan yi ne ma dee ko joxe te man ñaan yi may joxe. amul xaatim amul dara alxuraan la. maanaam waxu gaa yi baax yi. ak ay xasida man ñaan yooyu laay jox képp ku ma ko jox. mën nga ko yóbbu fu la neex buñ ko gisee dinañ xam ne lii. kon sëñ Bada yaa ngi am client. waaw macha allah ba léegi. mais sa client yi biñ la gisee ci monde showbiz bi est-ce que duñ am beneen xoolu wala beneen topp buñ la doon topp. ak image bi ñu la doon xool bu ñu ñëwee xëy gis la si showbiz bi nga dugg ci est-ce que loolu du soppeeku. ku ñàkk ndimbal rek kooku moom seen problème la ku ñàkk ndimbal ku ne. waaw mais ku am tawfeex. di nga xam ne du man am na loo xam ne yàlla la. mais
samay ayibu bopp nga sama yëfu bopp. kooku man la sama jëfu bopp la. kooku man la concerné. waaw. sëñ Bada Kéemaan. di dugg ci showbiz parce que léegi showbiz bi moom yaakaar naa kenn doo ci gan. sa digganteeg Matar Subatel. sa digganteeg waa Subatel. maxu Subatel. boo tuddee tudd waaju baax. waaju gore boo xam te ne Sénégal réew mi daanaka ñëpp ko nangul. ñëpp nangul la nga yombul. waaye ñëpp ko nangul ndax li mu jàppale ci ay artistes jàppale ko ci ay doomu aadama dafa bari. tey jii moo yóbbu na fi Baaba Maal Zénith. tëggu ko yóbbu Pape Diouf Zénith tëggu ko kooku du n'importe qui. yóbbu Wally Seck Zénith. Sidi Diop incha allah rabi day dem ci juin bi bu soobee yàlla Zénith. kon kooku yaakaar naa du n'importe qui ba pare yor labelam di produire ay musiciens yu bari. tey jii maanaam Sidiki Diabaté dafa war a ñëw fii le 2 mars incha allah rabi. le 2 mars. dafa war a ñëw. te loolu lépp Subatel la kon label boobu yaakaar naa ne macha allah parce que moom ay ndaanaan rek lay jëflanteel. koo koy maxu Subatel mën social mën lu baax di ko def di ko wax. waaw. coow lu bëri ci showbiz bi. indil Bada Kéemaan indil 6000. ma dégg lu récent ne yaag 6000 xaw ngeen laalante ndax loolu am na ak loo ci wax. 6000 man du ma moroomam du ma moppandoom. 6000 koo xamante ni day ñëw am aajo wax ma ko ma fajal ko kay kooku du maag moom sequ ma ko moom 6000 nee naa la keroog bi ñuy njëkk a xamante sama live la ñëw ne dafa am problème mu ordonnance 13000. mënu koo jënd. yàlla mi dara tawul ma làmb sama poos fekk ko ci ma yónnee ko Pa Aziz sax ma jox numéro mu wéef ko. noonu la demee loolu laa seq ak moom kese xaw ma ko lijjantiwu ma ko toppatoo ma ko. parce que kon moom li mu wax ne yéen ñaar jàppante ngeen almadi loolu loo ci wax. non man du ma man góor du ma xool di jàppante ak man. kon dañ taaloon caméra yi timle ko micro rek muy wax lu ko ne. waaw kon xam naa loolu la mais man góor. man boo ma xoolee sama jëmm nii bu may dox man góor yabu ma. góor yàbb ma ba di ma dox di ma xool di ma wax naka su dul noonu. biñ ko jëlee émission nee na képp koo xamante ne nii bokkook Wally jegewoo ko ngay wax ci Wally lu ñaaw fu mu dajeeg yow dina am nu mu def ak yow loolu loo ci wax. non moom loolu wax yu yàqu la parce que 6000 man du ma wax ay waxam ndax koo xamante ne da ngaa nekkoon ci Subatel nekk ci Sidi Diop di ko waxal lu baax di ko taggal ay maamam. jékki-jékki cuub sa drapeau jaay ko comme ni ko ñee defee nga xamante ne moom borom njëg la. kon moom daa war. non moom njëga ko fi bàyyi nee naa la ko am njëg rek yaa moom 6000 tey ji bu la neexoon boo bëggee mën nga dajale sa xaay léegi dem jënd ko mu ñëw di la waxal lu baax di la taggal say maam di la saagal ñeneen ñi. kooku mooy 6000 problème man du ma wax ak genre googu parce que yemuñu niveau. waaw man du ma wax ak koo xamante ne nii da ngay martaat. 6000 markatu taat la li nga wax rëy na de. lu ma moroom mais li nga wax foo ko teg. li ma wax fi ma ko teg parce que moom dañ ko jël interview bi mu duggee kaso bi ñu ko tëjee kaso. dugal ko ci kaso bi nee na dafa tëdd gént Wally Seck ñetti yoon. mais kooku góor markatu taat la parce que yow ñun moom mi ko wax bu dee dof la ñun suñu nopp yi dofewut te ñu nit duñ ay jaaxir. jàng nañ tuuti wala boog ñi ngi topp borom xam-xam yi di leen déglu. te borom xam-xam yi li ñuy wax ci mbirum gént dafa leer mbirum gént moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yi. boo ko géntul gént gi mën nañ koo sikki sàkka. donc gars yu baax yi xëy na boo leen géntee mën naa doon dëgg waaye leneen lu dul loolu saytaana nga gis. kon 6000 day yablu Wally Seck man damaa jàpp ne dafay wàcce niveau Wally Seck bu tëddee ba naan damaa gént Wally Seck ñetti yoon. loolu waxi dóor màttu la bëgg a dóor kii di Wally Seck ak bëgg a dóor nit ñi sénégalais yi mais loolu c'est honte loolu dafa ñaaw loolu bu amoon xam-xam tuuti du ko wax. déedéet parce que loolu gént sa moroomu nit sa moroomu góor comme yow sa nawle loolu saytaane la. waaw loolu la boroom xam-xam yi wax waaw. kon 6000 bi muy wax loolu saytaane ko jàppoon. waaw mbirum saytaane daa mën a dul rek waaye saytaane jàpp ko waaw loolu la rek man loolu laa. mais li nga wax ñaaw na de. non mais dëgg laa wax rek. waaw dëgg laa wax rek loolu moom dafa leer loolu moom ku kooxul ku ne da nga koo ragal rek. Serigne Bada Kéemaan showbiz Sénégal yëngu jamono yi duñ toll nii. indil Wally jàppal borom téléphone yi. waaw borom téléphone yi ma koy nii waale muy Sohaibou sali de passage parce que woo naa ko téléphone bi affaire bi amee. li ma ko njëkk wax maa ngi koy félicité ci fulla ak fayda gi mu am. patak organisé bi nga xamante mais man Bada maa ngi bëgg a waaru de man ñi ma jël ñëpp dañ ne la ko teg liñ ko def noonu lu baax la ci moom parce que dafa bëgg a forcer buzz mooy day ñëw si sa scène indi 10 millions may la 100000 wàcc te da ngay woy. waaw léegi maye force la. maye force la. maye du force. waaw bu la neexee xam nga. mais tamit maye du force mais tamit
loolu kon comme may du force. est-ce que war na forcer artiste bi pour mu woy ko force. ah waaw mais. lambi golo la ku njëkk ku jóg daanu. xam nga tey dama lay wax benn affaire. seen waali ku fay dem ñu lay way pour lan la bëgg bës. ak bëgg coow. coow kay ak bës. non seen yëpp la seen boo gis nit dem di fa maye xaalis. waaw li ma bëgg a wax mooy. kooku ay coow lay bëgg. sooy bu xaalisam yooyu mu fay maye. yàlla taxut. yonent taxut. gaa yu baax yi taxut. addunaa tax. bëgg yëfi boppam mbiru boppam dox moo tax muy jël xaalis boobu di ko maye. te maye du force moom mooy xool nu ko neexee mu doxale bu ko neexee indi 100 millions maye fa 5 000 francs génn dem yoonam ku bëgg jël ku bëggul bàyyi. loolu dong la amul leneen. léegi kon da nga jàpp ne son bi li mu def foofu noonu amul daraay ñaawteef bu ci. dama ne lépp rafet. dama ne. maa ngi koy sant di ko gërëm foofu fulla ak fayda gi mu am patak organisé ban koy tiiñal. mu ne dégg-déggal way. loolu moom xam naa ca bawol ga mu jógee fa la ko jëlee parce que nitu bawol dafa way. ñun kenn mënuñoo faq man mii. bool laa ñun man xam naa bool yi bu baax. amul complexe parce que bu doon keneen la tey da ngay am complexe génn xaalis di joxe tey jii mariage yi lam def gis nga ko woo naan méta kaay maye 100 000 te méta sob lam doon maye. xaalisu Wally Seck la. yow lu la ci wóor ak loo ci xam. non méta moo Wally ñooy liggéey xaalisu Wally la. lan moo tax bi mu ne 100 000. lan moo tax gisoo keneen ku daggee ci langue ñëw maye 100 000 bu dee ay kaponan pourtant bu doon 10 000 la ngay gis keneen ku jógee ci langue maye ko parce que soirée mariage amul ay nitu personnalité ay nitu valeur yoo xamante ne mën nañoo toog maye fa 10 millions wala ñu maye 2 millions loolu bu doon soirée Papa Diouf la ko def wala mu def ko soirée Sidi Diop maye da ngay gis ñeneen ñëw taxaw di maye ba pare di jooy déggoo ma de. maye ba pare di jooy. wa maa la wax loolu. mariage yi duñ ko wax dëgg ñii ñëpp dañuy mar taatam mais man dëgg laay wax parce que je suis le mara du peuple man mariage yi falluma est-ce que xam nga baax li ma lay wax. falluma dama koy wax dëgg. mariage yi bu bëggee ay terrain ca fële ca Bambilor yu mu jënd. du te nekkul ci sooy bu la koy jëlee coowal terrain bu ma ne waaw mais dama ne bu bëggee xaalis bu mu jëndee ay terrain laa wax. du ci sooy bu la koy wutee. parce que sooy bu dafa yor ñaari jabar. yor ay doom yor ay rak yor ay mag yor yaay yor papa. yor fab yi di leen dundal du moom mooy ñëw di jël ay xaalis di ko jox mariage pour muy dem Bambilor wala Omoro di fay ay terrain daal li mu def Wally kontaan nga ci yow. mais sooy bu fulla la am ak fayda. kenn mënu ko tiiñal parce que ak li Sénégalais wax géwél bu njëkk. daawul wàcce géer daan yëkkati géer mais géwél du wàcce géer. même boo ko joxee dalay way boo ko joxul dalay way. looluy dëgg-dëgg nit mooy doomi aadama. mariage ku koy wax amul conseil parce que boo gisee ni mu ko defee ci soirée bi. naan ko 100 ah. loolu mais business boobu mooy lan ñun ban dalee suivre way ba léegi li ko dalee Youssou Papa Thione Omar ah. ñoom ñëpp mosuñoo gis ku leen tiiñal bu mel noonu ba ciy def combine di ci teg ay deal naan méta kaay maye te xaalisam la doon maye pour bëgg rek wàcce booy bi. pour boobu maye boo bëggee mbirum. kon yow da ngay confirmer yenn site internet yi wax ne Wally Seck dafa humilier soin bu da ngay confirmer loolu. ñoom ñëpp ay naafeq nan laa la wax ay markatu taat nan ñoom ñëpp ngay wax. dañuy bëgg dem ci Wally taxaw fii mu may leen 10 000 200 000 100 000 francs. ñuy wax man nekkuma ci loolu man dëgg rek laay atte man amal tur amal buzz melal lu la neex man yàlla laa gëm yàlla laa yaakaar. waaw. soin bu sa diggante ak Ndeye Gueye seen coow li bëri na woon na loolu ba kaso naroon cee am. fu mu mujjee. Ndeye Gueye man. Ndeye Gueye feccikat. Séeri Madji. waaw. doo wax ci leneen Ndeye Gueye daa xewi nga waxal ci leneen yaram. Ndeye Gueye dafa xewi. ñu wax ci terrain yi. xam nga Ndeye Gueye moom. Barito génnee na ay vidéo dem ci terrain yi nga xamante ne foofu lañ ne Wally Seck fa la ko mayee may ko ay musiciens Barito dem wax ak promoteur bi won ko ne du terrain yooyu ñu xëy am ñeneen ñu fa demaat génnee même promoteur boobu mu ne ko terrain yooyu la Wally Seck jënd ba pare génnee ay audio Barito ba coow am ci. yow bu ma lay laaj ci coow loolu lan nga ci xam ak terrain yooyu dëgg-dëgg lu am la wala amut loo ma ciy wax. waaw terrain yi kay ni ko Barito waxee noonu rek la demee parce que. loolu da nga dëggal li Barito wax. non. dëggaluma ko àdduna bi ñëpp a ko dëggal. parce que luy dëgg ñëpp xam nañ ko. mariage moo war a jóge ci lii mu nekk coow lii parce que man dama leen ko fi waxoon man xam-xam laa leen di wax waxuma tooguma nii di wax te li may wax dama ko maîtriser téye ko. Adamo dafa génn di yàq fara mare nag fara cekkeeg Wally Seck. Eumeudi Badiane ak Baye Zall ku nekk ak Wally Seck
menacé leen ñoom ñëpp ne damay génn taxaw wax. Ablaye Wade waxoon fi benn wax ne boo defee njombe bu rëy. ba nit ñi di ko coow boo bëggee nit ñi fàtte boobu da ngay def beneen bu ko gën rëy. bu ko defee nit ñi dañuy fàtte boobu ñëw ci bii. Omaro nga man waxoon naa fi loolu la def coowul Adama boobu la bëggoon a fay moo tax mu jaral ko mu dem Bambilor kut ko kut pour créer fa bëgg a jënd ay terrain pour nga ko tuddee cité Papa Thione may ko musiciens yi bu ko defee ñu ne maar Yacine presse bi tàmbale ñu fàtte coow lale mais la ñuy def la ñuy dugg ñoom mënuñu ko parce que boo dégloo audio Omaro yi nee na moom 10 millions dem nañ waxaale maanaam bi mu demee xool terrain yi dafa wax ko maar Yacine Wally Balago Seck wax ko Ndiaga Euro taal otoom ñëw ba ci foofu xool terrain yi waxaaleeg waa ji 10 millions 250 mille moo dox seen diggante ma ne waaw maar Yacine mi ñuy wax ne mooy maye ay 1 million maye kër ak maye caabi oto gi kenn xamul 250 mille mooy différence ci terrain ma ne loolu de du ma ci wax donc 10 millions Omaro génn taxaw def benn vidéo wane ne fii mooy cité Papa Thione borne yaa ngi nii moo ko wax moo ne borne yaa ngi nii lii nangam lépp a ngi nii ànd kook benn xale bu jigéen bu ñuy wax Ramatulaay or que tout c'est faux parce que yàlla sunu boroom mi dara tëwul léeg-léeg day doxee noonu maanaam da ngay def dara mu wan la ko ci saase ci la wanee kon dañ kaa weer moom. dañ koo weer wane ne ndeke fa mu doon taxaw di photo di vidéo ndeke ay kër jàmbur la ak bornu jàmbur léegi nag ñooñu dañoo tiit jàpp ne dañoo jaay seeni terrain ñooñu ñoo jug porter plainte maanaam foofu loolu moo gën a siiwal coow li ñooñu ñoo jug porter plainte kii di Pape Mbaye pour que mu wax leen fan la dugal terrain lan moo tax ndekete sax mbirum njënd ak njaay amagut ñun ci la ko. kon li coow li di bëri li bës bi di bëri. kon mbirub terrain bi Wally Omaro mosu koo jënd. man audio yi laa yor xam nga audio yaa ngi fi audio yi moom li ci Omaro wax dafa leer man audio yi. est-ce que doon ci ñamal. audio yi laa yor. est-ce que audio yi doon ci ñamal tuuti. mais sëñ Badal li nga wax doy na waar de. lii sénégalais yi xamuñu ko woon de. loolu nag bu amee. daa fekk na Pape wax ñoom baa ko jege Pape wax ak moom ba pare Pape nangu ko. comme moom nag jot na koo nangu. te man dox naa ay tànki jàmm ba fexe. Wally booleem kook Ndiaga Euro directement ba Ndiaga Euro ñëw fa bu gis que terrain ba fii may wax ak yow problème prix ci 250 mille moo indi jafe-jafe yi. ndax Ndiaga dafa ne te Ndiaga 10 millions la waxoon na fa la yem maa ko ne buuxante rek moom ba 250 ndax terrain yi baax na accessible mi ngi ci kaw tali bi. moom na comme force na ne la 10 millions 500. 10 millions 500. gis na ne gars yi avancé wuñu ñu ngi toog di ko déglu ngir bëgg mu bàyyi loxoom. mu profité dem jël sunu noonu yee jàpp ne bu ko defee ñun daf ñuy yàqal te xamul ñoom mënuñ ñoo yàqal dañuy defaral. ndax ñun dañ ñibbi si ñëw Bambilor. jënd fa ay terrain di ko tabax mu koy gis du ci mën dara. nee na dafay gedd terrain yi quoi bu ñu. dégg bu baax maa ngi lay déglu bu baax Omar. affaire nag moom ñaawal na ko ba noppi. ñaawal na ko ba noppi. parce que tey fit boobu booy bi am. bu ñëw taxaw di tudd turam di filmer. di ma jéem sarkat ak dama yàq. mbéy ko may. waaw woo ko nag nga ne ko Omaro dama ko woon nga waxtaan ak moom ne ko ñëw naa coow sànq gis naa la. mais wax dëgg yàlla am na mbégteel loolu jëmee ci sa jëmm ji ak xol bu metti xol bu naqari. jëmee ci non jar ko sax jar ko parce que xam nga jar ko. xam nga jar ko. bu ko woo. bu ko ne tooy na bu ko ne woo na parce que gis nga boo ko wooyee. loo ko wax. dina tëpp situation bi. def ko guerre. gën a valoriser booy yee gën leen a gemb. gën leen a boot xeex ak ñun. mën na la enregistrer sax parce que dëkk bi dafa wóorut man boo gisee ma jël sama dànk li tax moom ki jëm boppam sax mën naa dugg ci xeex bi waxal boppam. li tax ma taal sax mën naa wax ñu ne showbiz la dañuy yàqante dañuy reyante. li tax ma taal sama oto dem ba Bambilor moom bu génnee wax day gën a danger day gën a ñaaw. yow bàyyi ko ci biir moom bu ma ñibbisi. bu ko ne tooy na bu ko ne woo na bàyyi ko ci biir bu ma ñibbisi ma organiser benn réunion. man yow ak Ramatulaay ñu ànd dem ba bureau ñu toog ma tënk moom ay kàddu wax ko lu mën a dégg. pour wan na la Pape Mbaye kon yow mbiru terrain yi bu ma déggee audio bii nii mbiru terrain bi li ci amul moo ëpp li am. waa ji génn def interview te ñu koy wax Pape Mbaye te ma ne moom terrain yi mooy duulkat bi. kon kooko jaxase carte gi. mooy duulkat bi ba pare génn def interview naan booy ñoom barito nangam moom moo mën a gancé lépp parce que boo déggee nii mu def ñoom Omaro dafa ñaaw. moom moo waxaale ak ñoom Omaro ba pare mënuñoo déggoo mu dem ci ñoom maxu subateel ñoom barito woo leen pour def vente aux enchères maanaam. vente aux enchères maanaam wane ne ñoom Wally Seck bëgg na jënd terrain yi léegi maxu subateel bu ko déggee day jàpp ne maxu subateel moom dana ñëw fay prix boobu loolu te maxu subateel manqué wut du manquant maxu day liggéey.
fulla la àndal ci li muy xam na fi mu déparé xam na fa mu jëm. donc yéen dugal ci ay détails ay caaxaan noonu la demee. waaw. kon mbiru terrain yi mosuñoo jënd. amut jëndul ba léegi jëndul. plainte moo ci naroon am. moo ci naroon a am ñu rocceeku def vidéo maa la wax loolu parce que fi mu taxaw Omaro. parce que li nga wax ni man ba tey dégguma kenn wax ko li ngay wax ni exclusivité. waaw non mais. sur Diaspora 221 ak Medina TV ñun ñoo am exclusivité bi. mais dama ne man du ma parce que li nga wax nii dégguma kenn ku ko wax. waali joxuma lekk. ma joxuma lekk kenn joxuma lekk. man dëgg rek laay wax kilifa ma fi teg di ma wax loo di ma def loo di ma dindi loo. man dëgg rek laay atte. waaw. mariage bu defee lu baax damay taxaw wax boo duggee seetaan samay vidéo gis nga da nga ko ci gis yu bari. kon nañ jàpp ne mbiru terrain yi dóor la woon. dóor la woon rek ak bëgg a fay coow. waaw loolu kese la ñu dem ci coow loolu diggante Adamo ak Amady Badiane. audio yu mu génnee ba tax ñii naan diggante Wally Seck ak Amady neexatul loolu loo ciy wax te Adamo gis naa ne sa xarit la. non diggante Wally moom mariage ak Amady Badiane ba mu yàggee naqari lu tey. daa am loo ci xam lu bëri. waaw loolu moom yàgg naa ko wax naa ko fi ba invité. yow dafa mel ni exclusivité yëpp yow lañ ko jox. Amady Badiane di ma doon ma saaga loolu doon ma saaga en direct parce que loolu maa ko fi njëkk a wax parce que bi Amady Badiane njëkkee def sorti man maa njëkk a taxaw ne leen Amady Badiane lii muy wax tey jii nii ëpp na 5 ans mu téye ko ci biir xolam du ko wax parce que li fa jëlee Ameth moom mi du ko fa bàyyi donc xëy na dafa nekk nit koo xamante ne nii peut-être am la conscient am tranquille moo tax jógewu ba léegi parce que la fa jëlee Ameth moom taxaw na wax ko nee na carrément fii dañ may jiiñ sàcc di ma jiiñ ay tëddee Awa Banaya tëddee kii nangama yu kenn xamul comprendre nga. ci mag koo xamante nii daan na ànd ak Papa Thione yàlla ko yàlla yërëm xare ko àjjana Ramadan bay Ramadan di Ramadan yàgg na fa. donc nekk fa kilifa. te nee na Wally Seck ba léegi musul wax ci coow loolu musul weddi musul def dara. donc loolu on dirait que moom dafa jàpp ne kon Wally Seck dafa ànd ci loolu mais effectivement loolu mooy dëgg looloo am lii moo waral seen coow Amady Badiane du yàgg dara da nga koy dégg ñu ne la jóge na fa mook Awa Banaya lii ma wax dara du ko dindi dagg leen ko ngeen yóbbu ko fu leen neex. kon Ndeye Ndiaye Banaya jël na place Awa. jël na ko kii di Ndiap jël na place Amady Badiane parce que Ndiap confirmé na ko ca Gambie mooy seen concert bi bi Ndiap yéegee ñëw taxaw daal ne Papa Wally kaay ma confirmer li nga xam ne moom nañ waxoon ca Dakar dama koy confirmer fii ci kaw chaîne bi daal ne Papa Wally mu ne ko bis ni ki tey man maay Amady Badiane public bi daal di yuuxu loolu foofu lay wanee ne moom mooy Amady Badiane mais li ngay wax nii code la de. waaw mais parce que man damay topp gars yi man dama téye source réew mi dëgg rek laay wax looloo waral Amady Badiane bi mu jógee Gàmbi jël audio yi jox ko Adamo ne ko tasaare ko mu tasaare ko ci àddina bi pour wan ne ko maag Wally Seck toogatuñu jubootuñu parce que xam na ni mu demee li ma waral cool mais dañoo fay cool mais cool ba tey des na parce que day sulleeku waat incha allah rabi man maa la wax lii. loolu nga jàpp. lu ma la wax takk ko téere man dëgg rek laa am loo xam ne du ma ci eggagum parce que comme ñoom seen biir la ñoom ñooy yàqante. maa ngi doon ñëw sa diggante ak Adamo. waaw ñu gis ne démb Mame Ndiaye Savon dugg na si directam mais ki nga xamante ne nii coow toppoon na ko Kaolack 1 million te mu nekk ex liggéeykatam loolu loo ci wax. ndax 1 million yooyu daf ko may pour amaat buzz amaat coow wala fay gi mu fay moo tax la bëgg a sulleeku moo tax mu may ko 1 million yi wala lan la est-ce que 1 million yooyu bi mu ko koy may daf ko may parce que daka kaa war a may parce que ñoom ñaar yàgg nañ ci coow yaakaar naa bàyyante nañ ba coow am ci ku nekk génn di wax ak sa morom di ko xas mu xëy dugg si direct Adamo bi ñu waxtaan fa maye fa 1 million loolu loo ci wax. waaw loolu dinaa ci wax. mais bala ma ci wax bëggoon naa am lu wax lu ma ñor. parce que dama gis Kaliphone Sall. nekk ba France. keroog bi Wally Seck demee France. ñu gis ne Adamo saa bu Wally Seck nekkee Europe. dafay dem foofu di photo wu di vidéo di fanaanoo gars yi di waxtaan ak ñoom. bii paa Wally Seck dem France saa waay woote bëgg a ñëw gars yi ne ko bul ñëw. parce que boo ñëwee rek dana la def na ko su dul noonu ñun génn na la dàq nan la. donc ñu génne nañ ko il paraît léegi mais kon Adamo génne nañ ko biir Ramadan bokkatul mais Adamo li mu leen xamal lépp buñ ko bàyyi buñ ko génnee Ramadan est-ce que du li muy yàq moo nar a ëpp li muy defar déedéet taxawal maa ngi ñëw foofu parce que gis nga ci saase da ngay gis ne ñoom dañuy defante ci la Omaro lijjantee contact Kaliphone Sall woo ko mu ñëw Kaliphone ñëw en direct def ko vidéo daal ne bis ni ki tey Faramalien laa Wally Balago Seck ne ko Kali Wally donc Kaliphone ne maanaam Wally Seck signal na ma ne bis ni ki tey maa ngi biir Faramareen donc en fait dàq nan kii di Adamo dugal kii di Kaliphone Sall mais loolu ay yëfu dof la
gars yi nan bàyyi yooyu arrête lan mooy ndeyu jël ay influenceur ñuy saaga ay nit di bëgg di saaga Pape Diouf di saaga Sidi Diop yaa ngi may dégg tey bu bal bi demee bu retourné seen kaw Adamo tey war a leen jàngal àddina lan mooy ndeyu tey ñu jëlaat ku mel ni Kaliphone Sall te Kaliphone mook Adamo ñoo yem sorewuñ parce que fii la doon saaga président Macky Sall jékki-jékki di saaga Ousmane Sonko jékki-jékki demaat ci Macky Sall di saaga Ousmane Sonko ba jël di yaayu Ousmane Sonko taf ko di ko saaga lu kenn mës a def ci réew mi Kaliphone Sall moo ko def waaw doomi xaj yu mel noonu naka nañ leen di jëlee di leen teg di leen waxloo di leen promouvoir gars yi nañu yow lii mbirum àdduna yi jaru ko quoi ñoom nan way rek nekk ci mais tamit showbiz la xam nga showbiz daa ànd ak coow showbiz la mais Wally na nekk ci yoonam te bàyyi yi ñuy def parce que moom mooy tooñ waaw mais lu mooy jël ay Kaliphone di wane ne àdduna bi léegi Kaliphone nga embauché parce que dàq nga mais yooyu c'est honte dafa ñaaw loolu dafa xale quoi pour man jaru ko ñu jàll ci leneen ñu wax ci Mame Ndiaye Savon waaw ak Zal ak coow li am temps yi yëpp gis nañ ne Mame Ndiaye Savon ay jamono ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy ennemi numéro 1 yow moom nga nekkaloon moom nga doon jàppale gérer ko communication am ba tax tey li fay Mame Ndiaye Savon amaana mën naa ne yow ci nga bokk Mame Ndiaye Savon bëgg jikkati jugaat woo Zal ci direct TikTok may ko 1 million loo ci wax waaw xam nga loolu rafet na am na solo mais li naan li olof ni wax ne may ma jën jàngal ni nappee da koo gën may wax ne loolu rafet na am na solo trop parce que ñëpp a ngi koy rafetlu ndax Zal Mbaye jaaykatu caleçon la jaaykatu beñe sax la njëkkoon doon def da doon jaay beñe maam jël ko teg ko ci place am ñuy liggéey ñoom ñaar saytaane dox seen diggante saytaane nga man yàgg naa leen ko wax ku mel ni Soda Balde saytaane la ku ñuy wax Soo Balde saytaane la. yaa ngi tooñ de. non kooku saytaane la. yaa ngi tooñ de. sëñ Bada yaa ngi tooñ. non kooku góor wat bang la parce que lii yëpp dal Mame Ndiaye Savon wax naa ko nee naa ko maam mu ne ma ne ko defaral sa entourage xoolaatal ni ngay toogee ak ñi ngay doxee ak ñi ngay bàyyi sa place ak ñi ngay waxtaanal. parce que maam yow lu yendu sa place fanaani ci biti lu fanaan sa place xëy ci biti te bu ma ko waxee dawal na tuuti teg ci bëtam xam ne Soo Balde moo leen di jaxase Soo Balde moo leen di jaxase. waaw ak Ama Balde bu jigéen bi. Ama Balde bu jigéen bi tamit lu jig jaaxam moom la. moo tax tey lii mu def nii kontaan nañ ci lool parce que maam liggéeykat la day liggéey. xam leen xale bu ndaw yor sa jëkkër di sëy booleeg patak organisé. kooku macha allah réew mi lañ ko war a jàppale boo yor ay employé. mais Bada dafa mel ni yow da nga bëgg ci 1 million yi de ni ngay waxee nii yaa ngi raayal Mame Ndiaye Savon te nekkoo woon ci moom. non maam déggu li ma li muy wax yëpp dëgg la ci boobu ko waxul tamit keneen wax ko parce que dëgg rek laay wax. xale la bu nangoo liggéey dëkk ci dëkk bi yor ay magasin yi di employé ñaata personne tey ji buy tukki siin day jël ay employé yóbbaale ban commerçant nga gis mu jël ay employé am yóbbu leen. mais tamit nit da ngay wax dëgg rek. da ngay wax dëgg rek maam boog du seen morom maam ñi fi nekk jéeg yi fi nekk di jaay diw yëpp Mame Ndiaye Savon mooy seen yaay. mooy seen ndey ñi fi nekk ñoom ñëpp Mame Ndiaye Savon mooy seen ndey. kon ki nga doon jàppale moom bokkul du ci dara. mais xoolal ñi doon jéem a concurrence ak maam ñëpp ana ñu ndërmeeluñu daanuwuñu. dem nan ardo kenn déggatu leen ñoom ñëpp a fay. waaw loolu la yàlla defal maam nan gëm yàlla muñ ñoom xam ne maam seen yaay la ñoom ñëpp maama leen mën naa la wax loolu. ñu des ci showbiz ba tey. sa coowal li la yóbbuwoon kaso dafa mel ni ba tey génnoo ci de. waaw xam nga yéen coow loolu nag weesu na ba yàgg yéen tamit chaque jour ngeen bëgg a ñëw di wax bàyyi leen loolu kaso moom jommul kenn ñëppay dem kaso. mais man dama gis ñoo xamante ni dañuy jóge kaso dafa mel ni ab yar lañ fay jëlee. waaw lépp luñ doon wax bu doon lu ñaaw la dañ koy teggi mais yow tey nga gën a nekk ci li nga nekk mu doon lu ma yéem ba tey lu waral lool daa am foo te daa am loo jàng wala daa am loo xam ba tax nga jàpp ne yow dootoo fa dellu wala lan la. mais saa yow lan nga ma yabee ba naan ma da ngaa réew soo ma ko waxatee ma xaañ la téléphone bi maa la wax loolu. yow loolu nga gis yow. boo ma ko waxatee ma xaañ la téléphone bi ay booy yaru leen waay non non. bu ma ko waxat de non dama lay wax rek mais tu te prends pour qui yow. Bada Kéemaan yaa ngi aalu de. loo ma xamal. man ma nekk sama yoon di sëriñ di kilifa. yow ma ngay waxal wala sëñ mi ngay wax loolu koy waxal Bada Kéemaan yaa ngi aalu lu waral aalu bi. baax na maa ngi xaar nga tuddaat sama tur léegi waxal mu gaaw. ñu wax ci showbiz ñu des ci comme yow fa nga nekk léegi. man kay mënatuma wax jeex na. mënatuma wax
du tax mënutoo wax mais des na ba tey question yi des na ba da kee man non Bada foog nga waxaat nag kon da nga mer ni da nga gedd émission bi non Bada mënoo ànd ak Matar Subatel ba pare nag di jëfee nii quoi kooku ndaanaan la waaw jëlal micro bi nga sant gërëm kon jëlal micro bi nga sant gërëm. waaw maa ngi sant di gërëm di leen di non sa waay da nga ma merloo quoi. non jëlal micro bi nga sant gërëm jëlal micro bi nga sant gërëm santal gërëm say nit non Bada Kéemaan da ngay dem ni Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.